salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen tey nag ceebu jën bu weex laa leen indil Baye Ngathie Mbengue Ngathie moo leen di toggal voilà mi ngi noonu gis nga ko suñu dugg suñu ay légumes yépp a ngi noonu suñuy roof suñuy chou pommé suñuy carotte suñuy ñàmbi pataas toggule bu la foog mu am pataas suñu ay kaani xeeñ mi ngi noonu voilà comme ci neexul pataas mën nga ko dindi tout simplement suñu bisaab bëggaj bu ñu witti raxas ba am set suñu nesutu pour suul dara wuutewu ko mi ngi noonu nduggal nañ leen ko daal fas yéene leen koo ñëw ceebal léegi nag suñu cin la ñuy teg ba mu tàng jër rek ñu daal di jël suñu diwlin daal di ciy sotti bàyyi mu sens bu yem nag parce que man moom rosi bu sa diwlin bi sens torop mooy loolu ñu daal di jël suñuy élément rosi daal di cay def kaani xeeñ la tuuti poivron vert soble yéet xorom bi lañ jiital noonu def suñuy élément rosi daal di ñëw nag def suñu tamaate njamb bi gis nga ni ngeen ko seetloo bu doy lañ ci def daal di ciy laal tuuti nokkos boo leen xoolee tamaate bi sax di ngeen am impression ni ceeb bi dina ñëw rose yi mais non du ñëw rose bu leen inquiété gis ngeen ko noonu ñu daal di togg suñu tamaate ñamb ak suñu nokkos ak suñu élément rosi ba mu dog ñu daal di ñuluk gis nga buñ ko ñulugee na mu rafetee noonu oore ñu daal di jël suñu légumes yu dëgër mooy ñoom ñambi chou pommé jaxatu ak carotte daal di leen di jiital buñ leen jiitalee nag daal di ñëw roof suñu jën gis nga ko noonu roof ko ba mu fël seetlu ngeen ni jën bi saafuñu ko ay ca ci commentaire yi wax leen ma yéen seen ceebu jën ndax da ngeen di saaf jën bi wala du ngeen ko saaf man nag tey defe naa bu ndar bi laa ko def dama koy ñëw rek tëmbal ñu daal di def suñu légumes yi bi mu baxee ba légumes yee commencé ñoo def légumes yu nooy yi daal di ñëw nag tëmbal suñu mango pour am suñu riz Dakar foofu jël suñu geenu jën daal di ko cay diigal ndànk jëlal ba taxal ko ca def suñu xaru bopp mënta ñàkk gis nga ko noonu bu ñu defee xaru bopp bi tëmbal ko daal di jël suñu ay géej def ci laal naa ñaari morceau géej beurre ak benn koŋ daal di def nokkos noonu daal di jël sama beneen morceau géej beurre daal di koy lëmas ci bisaab diigal ko ca li ma leen di tegal nii daal di ñëw tëmbal suñu ay kaani xeeñ daal di ñëwaat nag xoromaan ndànk comme ça suñuy légumes suñuy jën dara du lewet gis nga noonu mu bax ba pëtëx ñëw lépp ñor ñu commencé seppi ceeb bi nag c'est sans bouillon mais tamaate ñamb be géej gi bu doyee rek soxlawuñu di ci def bouillon ñu segg suñu ñeex ba mu set noonu gis ngeen ko ba mu dindi impureté yëpp ñu daal di dolli suñu nokkos tànk suñu ñeex mooy ba ñuy riijee daqaar ja gis nga laal tuuti ñeex ci daqaar ja muy ngajaf ñu daal di sóor maase tëppal laal suñu tuuti diwu ñor mënta ñàkk ay bu ko defee gis nga noonu suñu ceeb dem ba ñor xomm jëlal loolu suul ba ñu suuloon ko ca noonu ñu daal di leen di yàkkal ndànk jëlal suñu ceeb bu weex pare na neex la defoon nag bay bëgg dee am guu bi ñuy sóoraale tam ñu jël tuuti gowaanaa dagg ko sóoraale ko ci ceeb bi mu bàyyi ci góom ànd ak diwu ñor bi mais munu ma leen koo nettali teg suñu bëgg suñu suul suñu daqaara nga noonu ca wet ga riij mango jëlal teg suñu xooñ Ngathie Mbengue moo leen ko doon présenté bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimé merci d'avoir suivi